day gi yanj na ferñeent yey jalaaño duggu Ndar wuti Rosso di boy bagana Waalo jël na ca wàllam demal Richard Toll moo taxaw xale yey àndandoo di tey si këriñ yi yanj na tey bàkk leen Moustapha Sakura Koloban boy na faasa ngay leen président barakallah yàlla yàlla fa yiw inshallah géej jërëjëf barakallah Waalo jël na ca wàllam demal Richard Toll wal wërëy wa fa boy day na foofu ak jaar sobu Gambi jëm Banjul ba Serekunda xam nañ ni xalifaay bër ni mës di doy waar lépp leer na di tey way le leen Madial Diop boo taxaw xale yey àndandoo di tey si këriñ yi yàjj na tey bàkk leen Moustapha Sakura day gi yanj na ferñeent yey jalaaño duggu Ndar wuti Rosso di boy bagana Waalo jël na ca wàllam demal Richard Toll moo taxaw xale yey àndandoo di tey si këriñ yi yanj na tey bàkk leen Moustapha Sakura Koloban boy na faasa ngay leen président barakallah yàlla yàlla fa yiw inshallah géej jërëjëf barakallah Waalo jël na ca wàllam demal Richard Toll wal wërëy wa fa boy day na foofu ak jaar sobu Gambi jëm Banjul ba Serekunda xam nañ ni xalifaay bër ni mës di doy waar lépp leer na di tey way le leen Madial Diop boo taxaw xale yey àndandoo di tey si këriñ yi yàjj na tey bàkk leen Moustapha Sakura